Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV. wali say bi ahadun yab xëy an nasuunahu ma sayru kunu jaani amari ndaak borom balya amari ndaak borom ndàppeel la gën amari ndaak borom gànjool rawaliwu la ba ñuy tere laa ilaha illallah ci réew mi ma amari ndaak moo gàddaaya Kajoor rëppatal naaru góoram yi wuti wuram maadu yu sukk ci kanam limaamul mahdi yu Seexu Amadu am Seexu Amadu maa ngi sa ginnaaw lan la mu ne ko dañ ne duma fi julli duma fi jaamu yàlla duma fi sikkar. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu di sant yàlla di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nuyu mbokk téléspectateur Thiénaba TV ak internet yi nga xam ne ñu ngi ñuy topp nuyoo bi ñu ciy jiital xalif général Baye Serigne Assane Seck di ko ñaanal yàlla na yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko ak lépp lu mu jaboote ci barke yonent bi waaye jaar si moom tamit nuyu xalif généraux yi nekk ci réew mi kilifa diine yi ak kilifa aada yëpp nuyu tamit njabootam ki nga xam ne ñu ngi nekk fii ci biir Thiénaba jiital ci sëriñ Cheikh Amadou Seck imam ratib bu Thiénaba ak ñi moo àndal ci liggéey bi nuyu sëriñ Alsane Niane Seck chef de village bu Thiénaba monsieur le maire premier magistrat de la commune mu jàllale ñu nuyoo bi ba ci population commune bi yëpp ak monsieur le sous-préfet ba ci son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye di nuyu waa réew mi yëpp macha allah di jaajëfal tamit téléspectateurs yi nga xam ne saa su nekk ñu ngi am mbégte di ànd ak waa Thiénaba TV comme niñ leen ko diggee woon démb ci waxtu wi tey ñu ñëwaat ak yéen seen beneen numéro ci émission waajal gàmmu muy émission numéro 10 nga xam ne fukkeelu émission bi la tey ci àjjuma ji dajanteeg fukki fan ak ñett ci weeru septembre 2024 ci seen émission xamle mag ñi na tey ñu war leen a indil Baye Bàcc Xulle bu xay moom lañ leen indil ginnaaw nag bi nga xamee ni waxtaan nañu ak kilifa yi nga xam ni ñoom ñoo yebal Oustaz Dame Xulle ci loolu tamit ñuy profité rek ñuy Baye Alaaji Xulle ak njabootu Baye Bàcc yëpp ak njabootu waa xay yëpp ñuy chef de village bi ak imam Baye Dame Xulle moom la ñu yebal ngir rek ñu mën a waxtaan nag ci suñu góor googu nga xam ne tey nekkinam ak mag ñi waaye nekkinam ci biir Thiénaba waaye nekkinam ci tund wi nekkoon na nekkin boo xam ne nekkin bu am solo la ni ma koy waxee rek mooy oto sax dañ koy utal rétroviseur nag li muy jëriñ mooy nga mën a xool sa ginnaaw te doo gestu xool ginnaaw gi li mu lay jëriñ mooy nga mën a dawal bu leer nga mën a dox jëm ca kanam doxin boo xam ne doxin bu leer la loolu nag mooy lii ñuy def ngir mën a waxtaane mag ñi man cee roy mën a xool seeni taxawaay ngir mu mën ñoo jàppale ci suñu dund gi nekk ci suñu kanam loolu moom mooy jubluwaay bi ñëpp xam nañ tamit waajal gàmmu buñ ko waxee mooy dañoo jëm ci gàmmu jëm ci guddik Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam te mag ñi am ay taxawaay yoo xam ne doon nañ ko ci taxaw démb ak barki démb Oustaz ñu ngi lay dalal di la ziar di la bàyyee kàddu gi nga nuyoog mbokk téléspectateurs yi bu ko defee rek ñu doog a ñëw nag ci ponk yi nga xam ne ci lañ war a waxtaan. jërëjëf sëñ Ndiame ñu ngi wax waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu ci nuyoo bi ñu nuyoo di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullah. ñu ngi nuyu téléspectateurs yëpp. ñuy mën a seetaane. ci biir réew mi ci bitim réew mi. nuyoo yëpp nag ñu ngi koy jël teg ko ci loxo xalif général bu Thiénaba Baye Cheikh Assane Seck. mu tegal nañu ko ci mbooleem xalif généraux yi. waaye di nuyu imaamu ratib bu dëkk bi. sëñ Cheikh Ahmadou. ak ñi topp ci moom ñëpp di nuyu chef de village. ak ñi bokk ak moom dëkk bi ñëpp chef de quartier yi. di nuyu mbooleem muxaddam yi ak notable yi dëkk bi. di nuyu monsieur le maire di nuyu monsieur le sous-préfet. di nuyu mboolem ñi nga xamante ne ay autorité lañu ci commune bi. di nuyu waa Xay Babal. rawatina njabootuk Alaaji Bàcc Xulle. te nekk ci bopp bi ci góor di Alaaji Aatu Xulle. yabal ma fii moom ak rakkam ak njaboot gi ñëpp. di nuyu chef de village ba di nuyu waa Xay ñëpp. di ñaan seen borom subhaanahu wa taala li nga xamante ni moom la ñuy door. muy fàttali ko ak waxtaan dem bi mag ña. mu doon loo xamante ni lu am njariñ lay doon loo xamante ni dina ci mën a
tànqe loo xamante ni dinañ ci jëfandiku pour sinu tay ak sinu ëllëg. waaw yàlla defal ñu ci. amin ya rabbal alamin ci ñaan yi Oustaz Dame yow tam ñu ngi lay dalal ci plateau bi nga xamee ñoo ko bokk Baye Bathie Khoule la ñuy waxtaane moo wax leen ni Oustaz Dame doom la ci Baye Ibra Khoule nekk doom ci Baye Bathie Khoule mi nga xam ni moom la ñuy waxtaane kon Oustaz Dame mi ñu toogal sët la ci Baye Bathie Khoule macha allah comme niñ koy defee rek famille bu nekk ka ñuy waxtaane waa famille ba ñoo ñuy tànnal kenn ci ñoom ñu toog ak moom seq ak moom jataay kon kii sët la ci Baye Bathie Khoule bi nga xam ne moom la ñu war a waxtaane tey Oustaz Dame dañ lay delloowaat kàddu gi xam naa fi ngay ñëw ak ñun mooy Baye Bathie fan mooy cosaanam ak jaar-jaaram fi mu jaar ba tey ñun ñi nga xam ne ay ndaw lañ ñu xam ne Baye Bathie moom boo ko soxlaa famille xëy ngay dem fan la jaar avant loolu di xew. jërëjëf sëñ Moussa Ndiame ñu ngi lay delloo di la nuyuwaat bu baax di wax ni ki nga xamante ni moom nga ma laaj muy Alaaji Bathie Khoule te turam dëgg di Mouhamed Khoule waaye ñu gën koo xam ci Alaaji Bathie Khoule mi ngi gëne àdduna ci dëkk bu ñuy wax Xaybabal 1906 mi ngi génn àdduna 1994 way juróom wu góor doonoon Maam Masayer Khoule way juróom wu jigéen tamit di soxna Faama Njaay mu doonoon góor goo xamante ni ràññiku woon la ci tund yi nga xamante ni moom la doon dunde muy tundu Canaba waaye buñ doon topp ay cosaanam ci wàllu kër baayam dañuy koy delloo ca Mbaraglu Khoule Mbaraglu Khoule nag dëkk la boo xamante ni bu cosaane la nekk ci commune Pambal waaw bu ko defee nekk ci diggante Ngaay Mexe ak Tir boo demee ba jub Ngaay ci dëkk bi ñuy wax ngay ci ngay jàdde sa càmmoñ foofu boo doxee ay 7 kilomètres rek wala 5 nga àgg Mbaraglu Khoule foofu mooy cosaanal ngulleeg waa xay gi moom nag juddoowul foofa fii la juddoo moom way juram waaw ndax maam Madun Mbeng mi nga xamante ni moom moo sanc dëkk bi maam lay doon ci moom waaw kon ba way juram ak ñëpp fii la ñu cosaanoo bu ko defee Masayer Khoule moom tam ku ñuy wax Mbay Khoule moo doonoon way juram na Mbay moomu moo doonoon mooy juddoo Mbaraglu waaye di ko dale ci maam Masayer ba ci Alaaji Bathie daanaka waa xay lañ ci suufus xay la bu ko defee mu doonoon nit koo xamante ni ku teeloona sotti la ci niñ koy waxee ndax dafa doonoon nitu ko jom nit koo xamante ni liggéey rek la xamoon ak jaamu yàlla doon yëngutu ci njëlbeen daanaka ci wàllu mbay jàmbaari ci woon lool bëggoon ko lool tamit yàlla ubbiloon ko ci buntu lool tamit nag moo teel a am wërsëg ci loolu bokkoon na ci ak njàmbaaram ci wàllu googa sax da daan kum musaan di dénk ngay ndaw dala daan wax naan dëkk boo nekk na nga fexe ba bu la fa kenn suti saawa maanaam bu la fa kenn suti tracé moo xam dugub la moo xam gerte la bu la fa kenn suti tracé loolu bokkoon na ci lim daan dénk ndaw yi ñaareel baat ci wàllu am jomam ak bëgg nit koo xamante ni dafa am pasteef di góorgóorlu ba kenn du ko yeb ci lenn képp koo xamante ni xam na ko sax mu bokk ci famille boo xamante ni xëy na moom dafa néew doole waaye nag bëggula jaay ngorom te rek buñ ko dimbuliwul jàppale ko mu doon koo xamante ni xëy na dina am lu ko gàllankoor ñu demee noonu ñaari daana leen dimbali ci suuf lu kenn dul yëg jox leen lu am solo bu dee ay jumtuwaay lañ soxla lu demel ni ay fos wala machine ak yu demee noonu mu jàppale leen ci ba nga xamante ni dinañ mën a sigg ci seenu askan te kenn du leen jàpp noonu la demee woon bu ko defee loolu moom moo taxoon daanaka ci wàllu
dundam loolu daanaka ñim ci dimbali jàppale leen ci tund wi ñu bare da daan jël ay fos ak i nag ak yu bari di ko joxe ñaare ñu bari tam daanañ dikk ci moom di wut si lu mel ni ndimbal wala bor bari waana sax lu ko nit di leb boo ko lebee fàtte koo fayit mu fàtte ko moom itam bu la dénkee dara tamit lu mel ni ak juróom yu demee noonu nga dikk yor ba saa su la neexee nga dikk ni ko ca nàngamit du ca nekk di ca weranteeg yow loolu moom yaakaar naa ni bari na ay façon ak nagam ak yu demee noonu ci tund wi bu doon ni dañ ko doon làqar ci yaakaar naa ay gétti la noonu la doon dunde bu ko defee loolu moom moo taxoon mu doonoon koo xamante ni ko amoon wërsëg la loolu nag ak taxawaay boobu taxawoon na ba tëritang yi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon xombal ñi naar yeeg yu demee noonu daana jëflante ñoom ci wàllu jëndal leen gerte ak yu demee noonu ci loolu sax ci la ko sëñ Ibrahima repéré ba dénkoon ko koppeb Canaba bi waaw mu nekk ci yor ko ay at yu baree bari taawam Ibra Xulle mi nga xamante ni mooy sama way juru góor daan ko ca jàppale di ko ca dimbale bu baax a baax ba jëmmi jamono bi mu demee ba magal yëf yi xaw a yaatu mu laaj tam koo xamante ni day miin bindum càmmañ ak yooyu sama bàyyi continuer liggéey ba noonu la demee mu doonoon koo xamante ni tamit ci wàllu njàmbaareem googu ak maandoom ak amam sutura taxoon na ba maam Bokar Cissé benn jamono maam Taala da doon wër ku pasteeku ku mën a liggéey koo xamante ni ku wóor la mu diisoon ko loolu waxtaan ceeg moom ni ko daal man dama am oto boo xamante ni dama bëgg mu liggéey waaye nag dama bëgg koo xamante ne daal koy saytu liggéey ba di ko téye maam Bokar Cissé moo ko xelal ni ko ki ñuy wax bàcc xulle ca Xaybabal de bu fekkente ni way juróom nangu na la koo jox nga mu ànd ak yow ci loolu moom de xam naa ne lii nga bëgg li nga ma wax nii dina ko man maam Taala dem ci way juróom waxtaan ak moom mu jox ko mu ànd ak otom maam Taala booba dem Saalum diggante Kër Madiabel ak Ndofaan ñaare fa leen doon di àll boobu noonu ca la doon jënde gerte di ko yóbbul naar yi ci Ndofaan wala Kër Madiabel ci loolu la nekk daanaka am ca lu mat juróom benni weer wala lu xaw a jige loolu daana def ni ñaare bu fekkente ne dañoo nekk ci àll bi di daw ba seen essence jeex wala gasoil ñu dem Kaolack bu ko defee di kiyaat approvisionné wo ci wàllu gasoil ci loolu nag ca la daan fekk soxna Faat Sow ñi nga xamante ni mooy way jur bu jigéen sëñ Ousseynou Faat Sow doonoon soxna maam Taala bu demee rek moom la ko maam Taala boole lool la mu jota dajale ca yëf yi la ko koy versé bu ko defee soxna Faat Sow it moom lam daan def rek mooy dafa jëloon ab sërub rabal rek di ko ca takk saa yoo xamante ni ñëw na rek versement boobu noonu da koy jël fas ko léegi mu ñëw benn yoon mu fas ñaareelu yoon mu fas ñetteelu yoon mu fas ba muy juróom benni pas-pas léegi bi mu delluwaatee dëkk bi ñuy wax Xaybabal lakk-lakk bu méttee maam Taala yónnee ci moom ni na ñëw jige si bu ko defee dimbali way juróom ci sampaat kër gi yu demee noonu loolu moom moo ko jëlee ca liggéey boobu waaye ba mu jaaree ci soxna Faat Sow ba dajal la nga xamante ni moom la liggéeyoon indi ko gaaral ko sëñ maam Momar Taala Seck maam Momar Taala biñ càmbare yëf yi bim ko joxee sax dañu ko tegal nii ba suba nga ñëw bim ko tegee noonu ba suba mu ñëw ñu réglé ci juróom benn weer yi oto bi la nga xamante ni moom lañ ko jënde woon lu ko ëpp lañ ko versé maam Taala liggéey ba yéem ko lool mu kontaan ci moom lool daal di koy jël téye ko xëcc ko ba mu ñëw mu jël daraaja mu soloon daal di koy dugal ci biir kott ko lu yàgg door ko bàyyi ñaanal ko
maam góor daana nettali ñu baree bari loolu ñu ko nettali bari na nee na lat ko lañ jooju nga xamante ni moom la maam taala doon xeeñ nee na ba fi mu toll nii léegi-léegi damay jékki-jékki rek mu mel ne lat ko lañ joojo noonu day damay xeeñ ba léegi waaw loolu jaaroon na fa ak maam Momar Talla Seck bu dee ci wàllu sëñ Ibrahima moom xaddis wala xaraj daanaka moom la gën a jamonoonteeloon ndax xilaafaam bi yépp ci moom la nekkoon moo ko joxoon coopérative bi doyloo woon ko lool mu taxawal ko ca taxawaay bu am solo waaye sëñ bàcc ci wàllu mbayam ak taxawaayam daana bay ay tool ba mu àgg mu jaag ko ba mu yegg nga xamante ni ñaare jaag bi day doon ay mètres yu bari mën naa ëpp sax fanweeri mètre ci guddaay te ñaari waxambaane buñ taxawee duñ séenante bu kee nekkee ci wet gi kee waaye yooyu yëpp da koy liggéey ba mu àgg mu daal di yónnee ci sëñ bi ni ko nangam ñu roñ yëpp bu ko defee mu jox ko sëñ Canaba bu loolu weesoo nag moom mu door a seeti nag lu muy dundale ak njabootam waaw loolu def na ko ay ati ba durant lu fi sëñ Ibrahima di nekk boole ceeg at mu jot mu joxe nagu gàmm moom buñ demee ba nga xamante ni sëñ Ibrahima woote woon na tam liggéeyu Canaba Gosaas ba ci jumaa ja ca jamono yooyu engagé woon na fukki tonni ciment ni da koy joxe ci jamono yooyu ca jamono yooyu waaw yaakaar naa 1967 waaw yàlla def na mu doon ko joxe di ko joxe ba sëñ Ibrahima génn àdduna sëñ Alpha ñëw bi sëñ Alpha ñëwee mu waxtaan ceeg moom ni ko de man damaa jëloon engagement joxe fukki tonni ciment ci liggéeyu jumaay Canaba Gosaas la ma ca engagé woon nag joxe naa ko ba mu desoon lu mat juróomi junni mi ngi fi nag bu fekkente ni bëgg nga ma jox la ko sëñ Alpha ni ko waaw mu daal di koy jox juróomi junni ya desoon kon moom engagement ba mu jëloon ci jumaay Canaba Gosaas de muy fukki tonni ciment ya joxe na ko waaye yooya ak yeneen yoo xamante ni da koy def nagu gàmm woowu nga xamante ne nag moom la doon joxe na ko ci mboole diir bi fi sëñ Ibrahima nekk ba jóge fi sëñ Alpha Mamadou ñëw ba jóge fi sëñ Modli ñëw ba jóge fi ci jamono yi bàyyi Ousseynou Khoudia ci la génn àdduna bi mu génnee àdduna ci jamono yi bàyyi Ousseynou Khoudia 1994 bàyyi Ousseynou Khoudia moom itam di amoon ko doonoon ko am taxawaay xam nga bi mu gaañoo nag ñu fanaanal ko ñu doon ragal ak yu demee noonu ci jamono jooju ak tàngaaweeg yu demee noonu ñu naan ndax du soppeeko yu demee mu ni laay bàyyi Ousseynou leen laa dem naa fa bi ci guddi ci jamono yi 2 heures ma nga mel ni daara mosu ko ma nga waaw ñu mel ni sax bàyyi ko di la waxal rek maanaam yitte ji nga xamante ni moom la mag ñi amoon xool koo xamante ni ak fi mu toll ci at 2 heures du matin nga jóg dem di seeti lool ci morgue waaw loolu tam taxawaay la waaye teewul bi mu fi jógee tamit njabootam gi ñi ngi continuer loolee nga xamante ni moom lañ doon def ci nagu gàmm ba léegi njaboot gi ñu ngi koy def fi mu toll ni ba ci jamono yu bàyyi Assane loolu mi ngi continuer di kii jamono yi sëñ Ibrahima ak sëñ Alpha ak ñi fi Moussa nekk xalifa général ñëpp avant sëñ Abdourahim di doon xalifa saa yu Moussa na jot rek day woo sëñ Abdourahim ak ku ñuy wax Njarka Xulle wala kii Baye Alli Xulle ñoom ñoo daan andi nag wi jox sëñ Canaba ñu demee ba sëñ Abdou nag doon mage léegi mu koy jox Baye Alli Xulle ak kii léegi lenn ci njaboot gi ñoom ñoo koy indi ba léegi loolu mu ngi continuer waaye ci lu baaxam lu muy def moom Alaaji Bàccul lépp loo xamante ni dañ koy woote ci loo xamante ni ci yoonu yàlla la macha allah kenn mënu ko ci waaw Alaaji Bàccul mag la woon moo xamante ni ku bëggoon diine la bi mu demee ba nga maanaam dem na ba am lu mat juróom-ñett fukki at dem Màkka ñaari yoon ba nga xamante ni buy dox sax day xaw a sëgg te teewul day laxasaayu maanaam ceinture yooyu nga xamante ni moom la jëlee woon Màkka da koy takk ci ndigg li ba mu dëgër muy dem tool di bay yooyu yëpp xam ne rek ni mu bëggee woon kii ni mu bëggee woon mbay daana doon koo xamante ni tam bi mu demee ba mënatul kii ndax tànk yi ak yu demee noonu mu nekk ci néegam daan takkoo jàng alxuraan lool bëgg ko lool man mi ba ma musaana jógee Kokki ñëw
bay dellu day ubbi wëlis wala gën a rafet ci ay yére ca suuf man dama koy jox ma yóbbaale ko loolu nag yàlla fay na ko ci bor boo xamante ni macha allah ci ay sëtam dong man recensé naa ci lu ëpp 100 nit ñoo xamante ni ñëpp mokkal nañ alxuraan waaye boo doon xool ñi nga xamante ne dañoo wàcc moom ab dóor bu dul jeex lañu doon ñu bari lañ waaye ñi ci mokkal nga xamante ni moom déclaré nañ ñu mokkal nañ ëpp nañ 100 nit kon loolu tamit nga gis ni nit la woon koo xamante ni ak njabootam da leen yaroon ci diine nàmpatal leen ci ba tax na lii lépp yàlla def ko ci moom di ñaan yàlla na yàlla yokk ko jéggal yërmande njaboot gi mu bàyyi ginnaaw it yàlla barkeel ko waaw moom itam nag nit la woon koo xamante ni bu amoon njaboot la ko ba ñëwee woon amoon na 4 soxna waaw yàlla defar ko woon ko njaboot bu yaatu bu góor ak bu jigéen waaw bu dee ci canaba rek ak relation bi li ma la ci jot a wax yaakaar naa ni manees na jàpp waaye loolu doyul fi ñu toll nii boo demee ci kër ga di nga fa fekk lu xaw a jige 10 nit ak benn ñoo xamante ni ñëpp turandooy waa Canaba ndax tudde na maam Momar Talla Seck mooy ki ñuy wax Moor Xulle tudde na sëñ Ibrahima Seck mooy Papa Khalifa tudde na soxna Khady Ba tudde na Mbenoy Seck soxna Mbenoy Seck tudde na soxna Faat Ñas may faatu tudde na sëñ Góora Seck tudde na sëñ Souleymane tudde na ñu bare bare yoo xamante ne boo doon lim yooyu yëpp maam Ibra Penda ñu ngi ci kër gi ko delloo ci ñoo xamante ni daanaka ak njabootam lañ tey ci ñëpp ci Canaba la leen tudde macha allah oustaz yaakaar naa ni déjà liñ naan maanaam waxtaan ak ku dégg moom moo am solo gis ngeen oustaz Dame indil nañu cosaanu Baye Bàcc Xulle wax ñu fa mu cosaanoo muy ca Mbaraglu Xulle mooy cosaanam dëgg-dëgg waaye moom Baye Bàcc mu ngi ganee àdduna fii ci xay comme ni ko waxee ni mu ko waxee en 1906 yàlla def mu dund ba 1994 mu génn àdduna kon booy xool Baye Bàcc voilà fekk na jamono Maam Momar Talla ndax war naa dund ak Maam Momar Talla lu toll ci 40 ans waaw 40 ans ndax 1906 ba 46 day nekk 40 ans ginnaaw bi tamit mu gunge Serigne Ibrahima Seck macha allah ba 73 Serigne Ibrahima nelaw mu dund ak Baye Serigne Alpha Mamadou dund ak Baye Serigne Mouhamadou Li waaye ci jamono Baye Serigne Ousseynou Khoudia ci la Baye Bàcc nelawee kon Baye Bàcc wax dëgg yàlla am na collaboration ak xalifa yu ci bari dundin ba rafet lool buñ ci jëloon kenn rek ñu ni ci diggante Baye Bàcc ak Maam Momar Talla rek la ñuy waxtaani day doy ab émission wala da koy ëpp buñ ñëwoon tamit Baye Bàcc diggante ak Serigne Ibrahima tamit noonu nga toppee ko noonu ba mu jeex waaye xam naa dañuy baal ñu dem publicité ànd ak waa Régie rek ñu defal ñu publicité bu ko defee ñu ñëwaat continuer suñu plateau asalaamualeykum mbokki téléspectateur Thiénaba TV nuyu nañu leen ziar leen xam ngeen na rek ñu ngi ci wàccaayu gàmmu te bu ñu ne gàmmu xel yépp dem ci nag bu baax boo teralee say gan Abdou Faye see Baye Modou Faye ñëw na indi leen ay nag yu baax teggil leen coonee jéggaane di wuti nag ci njëg bu yomb nag yow mi may déglu lépp loo am ci sa poos ci njëg bu ñëwee di fi am nag bu mu méngool xaaral ma gaaw jox la numéro bi 77 la 431 11 97 ma bamtuwaat ko 77 431 11 97 wala nga def 77 965 30 39 Abdou Faye see Baye Modou Faye la mu ngi nekk fii ci Thiénaba Seck yow mi may déglu yéexiti ñàkk la kon gaawal gaaw dem ci Abdou Faye see Baye Modou Faye ngir nga am nag bu baax boo teralee say ganu gàmmu Seydil Basara wasafil wasafaqi fil mazara sonena sawasrifha anillahi waddadi sonena sawasrifha anillahi waddadi limadhin nabiyyin bir risalati muhtadi له سودة العالي على كل سودة كما سر
للهاشمي محمد تقدمه للأنبياء بلا شك. asalaamaaleykum mbokki téléspectateur u Thiénaba TV nuyu nañu leen ziar leen jox leen seen wàccuwaay xam ngeen ne lat ñu ngi ci weeru gàmmu te bu ñu ne gàmmu lat faaw ñu wax sañse looloo tax lat te ñu ñëw seeti waa complexe baax yaay chez soxna Maguette Gueye indil na leen lat ay jasineer yu rafet couleur yu raar ci njëg bu yomba yomb ay brodé escargé lafaya brodé Autriche ay asli brodé ay brodé cotonnade coton 100% couleur bu ngeen bëgg am na ay tissu perlé ay tissu sañse yu rafet guddi gàmmu foo ko sañse ñu laaj la ku la jaay sa tissu ay choix Paris bazin riche couleur bu ngeen bëgg am na xam ngeen ne rek ci tàngaay nañu nekk looloo tax mu indil leen ay voile asli ay voile fleurette voile simple voile deux tons wax dentelle lissé maylus xam ngeen ne rek sañse daa am lu muy àndal muy pochette ak dàll indil na leen ay pochette ak dàll yu rafet yu am classe couleur bu ngeen bëgg am na yemul rek ci soxna yi waaye góor ñi am nañ fi wàll indil nañ leen ay fil à fil couleur bu ngeen bëgg neex loolu ci yaram xam ngeen ne la complexe baax yaay dafa am mesiri ci biir yow miy jënd sa tissu ba pare bëgg garniture góor baa bu jigéen am na ci biir mesiri bi yow tailleur bi may déglu loo bëgg ci garniture boo ñëwee fii ci complexe baax yaay di nga ko fi fekk complexe baax yaay rek mi ngi nekk fii ci Thiénaba Seck ci route nationale bi lay yóbbu directement ci jumaa ja numéro bi rek 77 la 824 41 72 ma bamtuwaat ko 77 824 41 72 wala nga def 77 649 87 08 boo bëggee sañse bu rafet te am classe te raar lool ñëwal fii ci complexe baax yaay chez soxna Maguette Gueye. ilaa maam Amari Ndaago maam sawaay du ñaa ki may laa ilaaha waa Marème yow moom doxee nga naaj di mbaa jàmm la lan moo xew daal dama waaru sama courant bi fu mu toll day coupé fu mu toll di sauté matériel boo fa teg yàq na ko gaa ngi jub si na ba noppi ma war a dalal ay gan mu man fan laa jëm waaye yow loolu kese mooy sa problème xanaa yow danga xamul Modou Fall Sarr mi nekk fii ci Thiénaba Seck jàng na mbirum courant ba am ci ay diplôme la lan moo ci gën a neex moom sax ubbi na entreprise boppam di liggéey te yàlla rek tax entreprise bi sax xam nga nu nga ko tuddee électricité waa kër Cheikhou Tidiane ku mën liggéeyam gëm ko bëgg ko li kenn du ma ko wax ñaari yoon alhamdulilahi rabbi asalaamaaleykum Sénégal asalaamaaleykum ak yow mi tabax sa kër ba noppi jaaxle noo ci installé sa courant atelier magasin boutique mbaa bépp installation boo bëgg a def jaaxle jeex na ci mim réew électricité waa kër Cheikhou Tidiane ñëw nañ ngir saafaral leen lool lu jëm ci installation bâtiment complet dañ la koy defal de A à Z installation de disjoncteurs dans les grandes surfaces et dans le panneau de distribution électrique de la maison yow mi préparé coulé bëgg nag installation courant bu mucc ayib waaw li may wax dina la yitteel seen entreprise électricité waa kër Cheikh da lay installer sa courant ci ni mu gën a baaxee ba noppi testel la ko ba benn problème du fa am looy nag du ma sanduroo ak pur électricité waa kër Cheikh dañoo ñëw ngir di jaamu seeni soxla yow mi bëgg a jokkoo ak gérant Modou Fall Sarr mën nga jokkoo ak moom ci 78 184 99 57 78 184 99 57 ou le 76 348 68 65 76 348 68 65 adresse baa ngi noonu moo ngi nekk Thiénaba Seck entreprise bu baax bi pour ñi bëgg lu baax. di wax ni am na benn numéro bu nekk ci suuf écran bi képp koo xam ne soxla na ginaar pour gàmmu gi bu wootee ci numéro boobu macha allah dinañ ko wax ginaar yi ñaata lay jar ak fan lay jaayee. jërëjëf la régie kon noonu rek lay demee gis nga ñooñu ñoom ñoo ñuy gunge ci li nga xam ne moom mooy émission bii di xamle mag ñi concept la boo xam ne Thiénaba TV daf ko tëgg
pour rek jël mag ñi benn par benn tey nag la suñu fukkeelu fan ci biñ ko commencé ak léegi mag ñi fi jaar macha allah bari nañ ñu waxtaane ko taxul nag mu jeex xam naa ni damay wax ne bu gàmmu gi passé tamit dañuy continuer waat ndax émission la boo xam ne nii si bari sawar nañ ko seetaan waaye yàkkamti nañ ko ndax waxtaane mag ñi seen i jikko ak seen i ni ñu doon dundee démb ak barki démb dina tax nga mën a xam koy teg sa tànk loolu rek moom mooy jubluwaay bi tey ñuy waxtaane Baye Bathie Khoule dalal ci suñu mag Oustaz Dame Khoule mi nga xam ne sët la si moom Oustaz Dame waxtaan nañu ci cosaanu Baye Bathie ak fi mu ganee àdduna ak ni mu jaxasoo woon ak waa Thiénaba mag ñi lim nga ko sàng njabootam lu ci bari lu ci toll fukki bant ak lu topp mu jël leen rek delloo siwaat leen Thiénaba ñii di ay soxna ñii di ay góor macha allah mu nekk loo xam ne daanaka signature relation bi la waaye Baye Bathie yamul ci collaboration ak waa Thiénaba rek yaakaar naa collaboration ci gëstu bi ñu gëstu mooy dépassé na Thiénaba ba dox dem ci tund wi xam naa tund wi nag dañuy wax ne Baye Bathie ak mag ñi doon dundandoo biir xay ak tund wi lan lañ ci wax. waaw moom de dundam ci tund wi dund gu yéeme woon la ndax dafa doonoon nituk sutura koo xamante ni ñu baree daan am lanteeg moom di jëflanteeg moom comme dafa bëggoon mbay waaw léegi-léegi daanañ ko tayle ay tool waaw bari na mag ñoo xamante ni tayle woon nañ ko ay tool lu demee ni sëñ Bunaama Gay lu demee ni waa kër Yoro waaw ak ñeneen daana bay luñ fii ba Bulel boori Ngomeen gële daana bay fii boo passé tool sëñ Mbay Sekk bi ñi li ko dale ak tool Alaaji Géey bi ba ci bande darkase jëm Bambara ba ci fii kër sëñ Taala Sekk sénateur nekk foofu yëpp am nay jamono tool taaleen boobu noonu daana ko bay ana bay ba cawaareeg yooyu yëpp waaw léegi nag moom ci taxawaay boo xamante ne da ko amoon ak mag ñi ak njëriñam ak yu demee noonu mu daan yëngutu ci wàllu coopérative beeg yu demee noonu yàggoon Thiénaba gaar ba amoon na fa sax ñaari pàkk xelam demoon na ci benn jamono mu bëgg a toxu foofu waaye ñenn ci mag yi dëkk bi ñoo xam njëriñam ak yu demee noonu daal di def ay pexe dem wax ak ñi ñu war a waxal ni leen Bathie day gis nañ ni ma ngay wàcc ñi dafa bëgg a toxu Thiénaba gaar waaye bis bu ko defee day dina metti ci ñun lool de waaw ñu def ay pexe ba jàpp jokkoog mbokk yi ñu wax ko ñu fexe ba jënd loo xamante ni mën naa defar kër muy bâtiment bu mag boobu ngay gis ci kër gi ñeenti kii chambre yi ak ñaari pentre yi daanaka matériel bi lépp benn yoon lañ ko jënd rek dóor ko kii te jamono yooyu 400,000 la valeur bi toll woon lépp ñu jënd ko andi ko muul ko tabax ko kii loolu daal moom moo gàntal loola moo xam ni comme que samp na lii ci dëkk ba dootul mën a kii waxoon naa la sànq ni la daana fekk ñoo xamante ne dañuy ñëw doole ci seenu askan te ñu doon ay niti jom ñooñu tam da leen daan dimbali ci wàllu di leen jox ay jumtuwaay lu mel ni ay fos wala yu demee ni ay nag wala yu demee noonu daal leen ci jàppale bu baax a baax comme que dafa nekkoon ci coppe bi tamit ñu bëri nit daana romb coopérative boo xamante ni moo ko gën a jege ñëw ci moom ngir ab jëflanteem bu rafet ak tamit xam ni liggéeyam dafa sell mu ñëw ci moom ba tax na loo taxoon am na turandoo yu bari yoo xamante ne tudde nañ ko ku mel ni Baye Mor Niang tudde woon na ko doom ndax yàgg nañ ñoom ñaar tuuti mooy Bathie Niang waaw am na ñoo xamante ni ay turandoom Kër Matar Fall ba Mbaaba ba feneen ak feneen waaw ñun ñëpp ay turandoom lañ waa dëkk beet am na kuñ daan wax Baye Bathie Gueye moo doonoon imaamu raati bu Xayba moom itam moom lañ ko tudde ak ñeneen ñu bëree bëri képp koo xamante ni magum diine la woon moo xamante ni xamoon nañ ko ci tund bi rek ku daan am lanteeg moom la ku daan jëf lanteeg moom la ci kii waaye daana teral surtout nit ñi nga xamante ni dañoo doonoon boroomi xam-xam yoo xamante ni dañoo nekkoon ci tund wi
bu ñëwee mu teral leen bu baax a baax di leen jox ay yére di leen jox yeneen kii yoo xamante ni day wone rek maanaam ak fonkam diine ak fonk kii lu koy tuddeeti wëllëre yi nga xamante ni moom moo doon dox ci diggante mag ña démb kon loolu taxawaay yooyu manees na ko lim ci ay macha allah ay jaar-jaaram. Baye Bàcc ku amoon relation ak waa tund wi la waaye relation bi ma ngi ko njëkkee ca ay dëkkandoom ca biir xay macha allah dégg nañ ci biir kàddu gi tamit ku fonkoon liggéey la ndax Baye Daam nee nañu ko fonkoon bay la nee nañ sax bu daan dénk di la dénkaane ngay dem yow mi nekk ndaw danaañ la fexeel ba fi nga jëm bu la kenn gën a gudd ay tracé waaw loolu nag motivation la boo xam ni Baye Bàcc amoon na ko loolu mooy wane ni ku nangu woon liggéey la loolu message bi ñu ciy jëlee rek mooy liggéey moom dañ ciy joxe conseil ni nit ki moom dafa war a fonk liggéey ndax suñu góor ga muy maam Ahmadou Ndak Seck macha allah ginnaaw bi mu liggéey bu rëy ba ñett la ñu bàyyeel ñett muy àll ba allahu akbar àll ba mooy da ngay jàng ba dañ réer macha allah àll ba mooy da ngay liggéey xam naa àll bu ñu ko def tool la nit ci di dégg ci bopp waaye liggéey ba ngay liggéey ci usine sax wala ba ngay liggéey ci bureau booba àll ba la ndax moom liggéey rek la ci dugal kon ak jaamu yàlla macha allah ñett yooyu la ñuy jox te ñett yooyu boo koy seet mënta génn loolu rek mooy dundu doomu aadama gi nga xam ne dund gu normal la kon suñu mag ñi yàlla gën leen a jéggal dugal leen aljana te ñu dëkk fa ci barke yonent bi Oustaz Dame waxtaan wi am na solo macha allah Thiénaba TV nii rek la ko bëggee mooy tey bu ñu toogee di wax ci ku ci mel ni Baye Bàcc di ci tirer ay leçons comme li ma wax léegi ni lu mu am rek liggéey moo ko joxoon waaye nag loolu mu meloon yëpp tey tamit gis naa ni ku amoon vision la moom Baye Bàcc ndax boo xoolee njabootam bokk na ci ñi nga xam ni mag ñi njëkk a jël seen njaboot dem dugal ci école française loolu vision la waaw vision la waaw xam nga moom ni mu yàggee sëñ Ibrahima Seck te sëñ Ibrahima Seck foo xam-xam ni visionnaire la woon école française bi moom moo ko daj ci indi ko fi arrondissement bi moo fexe ba mu ñëw fi ak communauté rurale bi yooyu yëpp njabootu Thiénaba ku mel ni maam Jibi Seck jëloon ak njabootam dugal ci ñeneen dugal ci moo taxoon moom it mu xam ni jàng moom saa yoo ko defee ba mu bënn rek loolu moom dina jëriñ bu ko defee loolu moom moo taxoon mu xam ne boo boolee ñaari tànk yi xam ci mbirum diine mi xam ci mbirum adduna bi loolu wàññiwul dara ndax ñi nga xamante ni ci ak njabootam ñoom ñoo duggoon ci école français bi di ci jàng deme ni Papa Mor Koule nga xamante ni moom cadre la woon nekkoon feene DPV ba fa la retraité sama turandoo Dame Koule nga xamante ni moom finance la nekkoon moom itam doonoon expert ci wàllu statistique ba fa la retraité ak ñeneen ci njaboot bi ñooñu ñëpp da ngay gis ni ñu toll ni ñaari wàll yëpp lañ mane ku demee ni sama turandoo nga xamante ni moom jàng na français ba doon expert ci wàllu statistique di liggéey finance ay at yu bëree bëri ba retraité waaye noonu nga ko gisee fi mu toll nii am na licence am ci arabe waaw am na licence am ci arabe ba sax doon ñoqali ca kaw kon nga xam ni kon yemul rek ci wàllu côté bi waaye côté bi itam kii waaye moom it ak loolu lépp fi mu toll nii ak njabootu boppam lu góor lu jigéen ñëpp ca daara jële leen waa këram ñëpp ca baara ñu lañ jàng yàlla def na ni ñoom ñëpp mokkal nañ alxuraan ñenn ñi am nañ chance ñenn ñi ñu ci yoon macha allah mu nekk lu am solo oustaz xam naa ñu ngi ci cat bi maanaam Baye Bàcc Koule ak njabootam macha allah ak njabootu xay d'une manière générale gàmmu Thiénaba jub si na ak jëflante bi nga xam ne ñoom daan nañ ko jëflante mag ñi ci wàllu gàmmu yi demee noonu am na loo ci wax nga ni mag ña Baye Bàcc ni mu doon dox ci digganteem ak xalifa bu fi mën di nekk ginnaawam sax njaboot gaa ngi ko doon doxal mais gàmmu gaa ngi ñëw naka la ko njaboot bi di waajee
xanaa nañ ko daan waaj rek. waaw gàmmu jotee moom. yaakaar naa ni macha allah boo demee ci kër ga moom danga naan xanaa fa la gàmm gi xewe. événement la mag boo xamante ni macha allah ci def baraka. mu xew rek. demlante beeg dikklante bi day daal di am solo. bu ko defee loolee nga xamante ni moom moo doon taxawaay démb. njaboot gi dinañ ko def mu jëm ci Thiénaba. am na sax jamono boo xamante ne Thiénaba xawoon naa yëngutu ba kii yu demee noonu. waaye booba moom ni mu ko daan def pour bañ ñu naan fii la féete fee la féete. day jël ñaari nag yóbbu fii yóbbu fee. ñu demee ba yëf yi di dellu si waat na mu continuer la nga xamante ne noonu la daan def. kon noonu la daan taxawee. bu ko defee ba léegi njaboot gi bu gàmm jotee. ku demee ni papa Mor Khoule te macha allah kon taxawaay la ci loolu. day daal di takk ay rajoom. dina am ay ganam yoo xamante ni ci kunte yi lay dëkk ndànk kunte ñoom at mu jot. ñu ñëw ganesi ko ci gàmm gi bokk ak moom gàmm gi. boo defee ñu ñëw jàng fa alxuraan wàcce kaamil waxtaan fa. saafante njaboot yi fanaan ba tey suba. door a dellu moom itam bu seen gàmm jotee mu ànd ak délégation njaboot bi ñu dem fa bu yàgg bi rek bi ñu jub màggal dañ fa demoon. ñoom itam saa yu at mu jot seen njaboot dañuy ñëw ci lim bu takkoo takk. bu ko defee itam li Thiénaba yi dalale ay gan noonu la ñuy dalale ay gan. moom daal daanaka mooy loolu. dëkk bi moom day fees dell ndax événement moom suñu événement majeur daal mooy gàmm. ñu sant ci yàlla bu baax ndax ñu ngi gis mbokk yi nga xamante ni mbokki deret la ak ñi nga xamante ne ay wëllëre lañ ak ñi nga xamante ni ay xarit lañ. boo defee yooyu day bijj aw yu woo xamante ni yàlla rek a xam fu muy àkkee. waaw ndax ay nit ñoom fu ñuy daje rek ñaare di ñàkk aw yiw dotti koo fa. boo defee kon ñu ñaan rek ñu yàgg koo teewee di ca yënguti ci loo xamante ni day neex seen borom subhaanahu wa taala kon nangul ñu ko. amin yaa rabbi xam naa laaj la boo xam ni peut-être su ma ko laajul tamit wala su ma ko leeralul rox la. mooy xam naa taxawaayu démb yi mooy taxawaayu tay yi. ndax gis nañ ne ci wetu Baye Jibrilu Seck. Sëriñ Jibrilu muy njaboot Sëriñ Ibrahima. lépp rek xam naa pour dëgëral relation bi nga xam ne moom la mag ci amoon. te gisoon nañ ko tamit vraiment bi Baye Cheikh dee dund. ñu gisoon ni ku la bàyyi woon xel la. waaye yow tam ku ko bàyyi woon xel nga. ndax xam naa ne am na lu ma si xam. mooy Baye Cheikh moom daa bàyyi woon xel borom xam-xam. daa bëggoon borom xam-xam. waaye ndekete yow am na leneen lu ca làmb. mooy relation ba nga xam ne moom la mag ñi amoon démb. relation yooyu waaw mooy ndonali quoi. waaw xam nga Baye ji moom. waaw. à part li ma wax ci Alaaji Mbàkke Xulle moom ak sama waajur wu góor Ibra Xulle daanaka dañoo doonoon ay maas. sama baay sax daan na nettali ni ma daanaka ñoom la sëñ Ibrahima doxandoo wér du salaatul fatiha. ñi ngi ànd photo boo xamante ni ay jibi bi ma ko wone booba ñoom ñaar kenn sampa bu ci kër photo boobu boo ko gisee da lay yéem sax. léegi nag sama baay bi mu daan dund ko daan dar seen jibi la àndoon ak moom ci daan ko jàppale bu baax a baax nekkoon ci wetam yoraloon ko parti bu bari bu yaatu ci liggéeyam doon ma ci xiirtal tamit nag ci wàllu googa te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne inna min abarril birri an yabarral ibnu ahla wuddi abihi maanaam bokk na ci mbaaxuk doom képp koo xamante ni wóor la réew baayam la lam daan def mu def maanaam muy jokk wóor la réew baayam bu defee moom sama wóor la réew baay la woon ginnaaw bi mu doone ab sëriñam ak yooyu yëpp nga xamante ni la leen boole daanaka kenn xamul lan la keroog ba ma wanee photo bi ñoom màggite ñoom ñëpp dañoo dar seen gémmiñ bi jiite moom daal kenn xamul lan la rek léegi doo xam sëriñ la doo xam baay la doo xam lan la nga xamante ni kon relation bi yàgg la loola tamit moom itamit dindiwu ci dara moom sëñ jibi la nga xamante ni moom la doon dénk sama baay ci sama loxo la ko teg waaw fi mu toll nii ba ci sax nag woo xamante ni wala xar wala nangam wu ñuy jënd sax danaa ma ka sa baay doon jëflanteel daal
yaa xam waaw léegi ko tegal ca loxo du ma di jël ko fi mu toll Moodu Aan nga xam ne sama doomu nday la lam la moo ko boole woon so bàyyi ji bi moom ba léegi mooy continuer lool nga xamante ni kon dara jógut boo defee moom it li nga xamante ni moom mooy taxawaay yi nga xamante ni moom dañuy dénk ci kër gi bu daje yu mel noonu amee ñu taxaw ci bu baax a baax ñaan yàlla subhaanahu wa taala waaye daal nga xam ni moom jéggi na cadre yu bëree bëri ñu ngi koy foofu moom ba demee ba ci biir moom moo xam lépp rek bàyyi la sëriñ la donner la macha allah donner la macha allah waaw ñun sant lañ ci yàlla bu baax am na solo am taxawaay ci ñun lool am na solo lu ñu xew la lu mu tuuti dinañ ñëw andi njabootam ñu ñëw léegi sax dara du xew sax mu jékki-jékki rek ñu Baye Djibi dafa baax njaboot waaw macha allah Baye Djibi li tax ma xam loolu Baye Dame mooy Baye Djibi ñun suñu mag la suñu baay la waaye suñu kilifa la suñu xarit la tamit waaw suñu xarit la xam nañ loolu dañuy waxtaan benn bés ba mu tudd la am lu bari lu mu seede ci yow loo xam ne tamit bari na lu ma xam ci njabootu Baye Bàcc ci Baye Djibi moom laa ko xamee ci taxawaayam au niveau de Thiénaba loolu tam ñu ngi la koy seedeel waaye nag kenn mënta dugg kër Baye Bàcc tamit di wax ci digganteem ak waa Cekkeen te tuddoo Serigne Ibrahima Seck mu Baye Abdourahim ak njabootu Baye Abdourahim yëpp macha allah tax tey ñoom tamit daanaka foofu lañ bokk waaw macha allah loolu loolu jiitu na sax waaw soxna Fatou Xulle mi nga xam ne moom lañ joxoon Serigne Abdourahim Alaaji Bàcc Xulle amoon rakk juñ daan wax Fatou Xulle moomu ñu ngi ko joxoon maam Ousseynou mu mag maam Ousseynou mu mag maam kii nu ñu koy tuddee maam Ousseynou Ahmad Ndaak waaw yaakaar naa wala bokk waaw yaakaar naa moom lañ ko joxoon waaw am na daal kuñ daan wax Ousseynou bu bokk ci ak maam Ibra Penda yaakaar naa amoon na Ousseynou waaw yaakaar naa amoon na waaw daal damaa xamatul nu mu demee bokk la bàyyi suñu fatso déedéet du bokkul ak moom Ousseynou mu mag moomee moom lañ njëkkoon a jox ku ñuy wax Fatou Xulle moomu yàlla def ca jamonoy peste ba ca la wàññeeku waaye moo tax biñ demee ba nga xamante ni soxna Fatou Xulle mii nga xamante ni moom lañ joxoon Serigne Abdourahim yaayi Serigne Ibrahima ñoom ak soxna nooy ñoom Baye Ousseynou xaar mi da doon wax ne yàlla day lu mu def rek noonu la bu maanaam la doonoon yéene ju njëkk ji moom la yàlla àggale fi waaw soxna Fatou Xulle yaroo ci ca kër ga ñu doxoon ko muy rakk soxna Maymuna Xulle di soxna Alaaji Bàcc Xulle ca kër googu la nekkoon biñ koy jox Serigne Abdourahim ca biir kër ga la jóge waaw bu ko defee moom it gis nga ko ci loolu ci la amee njaboot gi nga xamante ni moom mooy njabootu gi mu amal soxna Fatou Xulle ñëpp moom Alaaji Bàcc Xulle tuddi woon na ko doon Serigne Abdourahim dafa bokk ci ñi teel a làq waaye tamit moom Serigne Abdourahim tudde na Alaaji Bàcc Xulle doom mooy Mamadou Seck mi ñuy gis moom Abdourahim waaw moom lañ ko tudde Alaaji Bàcc lañ ko tudde Alaaji Bàcc Xulle moo ko yóbbu woon kokki moomu jàng ndax dama fay ñëwoon am fi ab diir doon faji si après léegi bi may dellu munu ma damaa bëgg Mamadou Seck mi nga yóbbaale ko man maa ko jël yóbbu ko dalal ko waaw boobu daanaka bàyyam sax yëgu ko dem nañ ba am ay fan mu door a yónnee ci moom ni ko Mamadou yóbbu naa ko daara moom itam dindiwu ca daara loolu sañ-sañ bu ñu amante woon la ñoom seen biir mu nekk lu am solo Oustaz yaakaar naa ne ñu suñu càttu émission Ibrahima ñoom moom seen maam moo dun mbeng moo sanc dëkk moo sanc xay Baye Mbaye Xulle mi nga xamante ni mooy seen rakki maam kañ daan wax Madun Xulle nga xamante ni ku amoon xam-xam la ma nga faatoo jaamal la faatoo da daan jàng foofa ba manoon alxuraan lool jàngoon xam-xam ba macha allah samp daara fii xay
bi mu demee ba ci yàgg daal mu gis ni maanaam dund ba mu tàmmoon ca daara yu demee noonu ca jaamal xëy na mënu koo am fii mu delluwaat moom jaamal foofa la ko yàlla moome macha allah ñu nga ca xabru yi jaamal yi rakkam Mbay Xulle nag moo doonoon borom dëkk bi doonoon imaam bi madun moom nga xamante ni nag mooy magi Mbay Xulle moo jur soxna Faat Xulle ak soxna May mun a Xulle ñoom ci la ñoom Ibrahima soqee ko madun moomu nag ca Mambaye ko jur Mambaye madun Xulle moom mag ma jur ko kon ñoom seen maam moo sañ ci dëkk ba waaw lañ am ci Canaba lañ am xay buñ doon góor dañuy moom dëkk ba kon ñoom itam kenn dul nañ ci ñoom it ñu xam ko téye ko bu baax a baax biir kër gi nga xamante ne mooy seen kër buñ ñëwee lu fa mën a xew dañ naan ñoom dañuy jaam waaw buntu néeg bu fa ne xam nañ ko ba moom ñu fay ñaata ñu dafay tëdd kenn du nekk mu ngi tëdd kon yaatu nañ ko lool macha allah macha allah mu ngi noonu kon loolu rek mooy sababu émission bi ñu ngi ci fin bi temps bi mat na ba dolleeku sax ay minutes yu néew xam naa dañ lay delloowaat kàddu gi bu ko defee rek nga tàggatoo ak waa ñi lay seetaan bu ko defee ñaanaale tamit ci li nga xam ni mooy idée bu Thiénaba TV am mooy waxtaane mag ñi rek delloosiwaat leen waaw di santaan ñëpp rek ci teewaay bi ak déglu bi xëy na yàlla mayuñu fasaxa goo xamante ni li ñu bëgg a wax ba mu dugg ci nopp yi nit ñi jëriñoo ko waaye nag luñ ci dégg rek ñu xam ni ndimbalal seen borom la subhaanahu wa taala ci manque yi ñu jéggal ñu ko ak pour ñu mën a digloo pour ñu mën a seetaane di ñaanal waa Thiénaba TV li nga xamante ni programme la bu ñu initié ak yeneen programme yi nga xamante ni moom lañ am yëpp yàlla def ci barke ndax lii lu am solo la waxtaane ñu baax ñi loolu yaakaar naa boo demee ci alquranul karim loolu yàlla seen borom subhaanahu wa taala yàgg na ci conforté yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko nett li jaar-jaar yi ñu njëkk ña pour muy roy ca ñoom waaye buñ ak lu mu mën di doon rek bu dee loo xamante lu metti la mu xam ni ñeneen ñu mel ni moom daanañ ko souffrir di ko jànkuwanteel bu dee lu neex la ak fa muy mujj lépp waaw mu ko defee ci loolu la ñuy fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul ak yeneen wasbir wa ma sabruka illa billah ak yeneen ma yuqaalu laka illa ma qad qiila lir-rusuli min qablik luñ la fi wax rek waxoon nañ ko keneen luñ la fi tegoon nañ ko keneen lu mu mën di doon rek keneen gisoon na ko kon nag boo nga taxaw rek xam ni taxawaay boobu la laaj kon macha allah fàttali ñu demee noonu di roy ci ñoom loolu day doon loo xamante ni yaakaar naa ni lu am solo la wa tashabbahu in lam takunu mislahum in tashabbuha bil kirami falaahu waykat bi dafa ni na ngeen di niru doonte sax du ngeen mën a mel ni ñoom ndax niru lu ñu baax ñi loolu rek texee nga ca waaw kon nag mag ñu baax ñoom ñi nga xamante ni seeni taxawaay macha allah ñëpp xam nañ ko jéem a roy seeni jëf loolu am na solo doonte sax léegi seenu jéegu gàtt lool ci àgg ci seen yës waaye nag yàlla moom baax na walladina amanu wattabaatum zurriyatuhum bi imaanin alxaqnaa bihim zurriyatuhum boo góorgóorloo rek topp leen ca lañ nekkoon lu baax la yàlla daal di lay yéege ci seen maqaama yooyu kon nag loolu la ñu ñaan seen borom subhaanahu wa taala defal ñu ko yéen jërë ngeen jëf macha allah ñu ngi lay jaajëfal yow tamit Oustaz Dame Khoule moo fàttali leen ni tey la suñu nekkoon suñu fukkeelu émission tey ci ajjuma ji fukki fan ak ñett ci weeru septembre 2024 xam ne mag ñi ñu jëloon Baye Bàcc Khoule dalaloon ci nag Oustaz Dame Khoule ñi nga xam ni sët la ci moom mu doon ñu waxtaanal ci moom lim ñu wax sax kawe na suñu njort xanaa di ko ñaanal rek yàlla gën ko dëgëral ci barke yonent bi waaye di ñaanal tamit téléspectateurs yi nga xam ni ñoom tam ñu topp boobu ak léegi lépp rek ci programme mu waajal gàmmu lay nekk xam naa di leen dellu rek ñaanal leen waaye nag duñu tëj tamit dugg xay ba génn te nuyuwuñ suñu bàjjen Saasum Ñas ñu ngi koy nuyu baax di ko ñaanal gudd fan ak wér waaye ñaanal njabootam yëpp Oustaz Dame ak Oustaz Mor ak njaboot ga nekk ci kër ga yëpp macha allah soxna Maguette Cissé moom tamit ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziara dañuy dem ba Thiarène nag dem Pape Sarr moom tamit macha allah ak waa Thiarène yëpp waaye Pape Khoule moom tamit duñ ko fàtte da dugg Caween njabootu xay yëpp ñëpp suñuy xarit lañ ñëpp suñuy kóllëre lañ ñëpp suñuy mbokk lañ ñu ngi nuyu ñëpp di ziare ñëpp Baye Badou
xulle di chef de village moom tamit ñu ngi koy nuyu baax di nuyu waa xay yëpp di wax ni rek lii moo doon programme bi nga xam ni mooy programme mu waajal gàmmu ci émission xamle mag ñi ñu àndoon ci caméra yi ànd ak benn ci caméra yi ak Talla Sarr beneen caméra ñu àndoon ci ak Pape Serigne Sarr Modou Fall tamit doon nañu jàppale ci wàllu lumière Adja Mami Diallo ci montage bi ci réalisation bi ñu àndoon ak ki nga xam ne moom mooy Abdoulaye Wade Alpha Ibrahima Sarr ci régie bi joxante dig daje rek incha allah yeneen i jataay Moussa Ndiamé Gueye moo àndoon ak yéen dalal seen gan tey Oustaz Dame Khoule xam naa suba incha allah ci waxtu bi rek dinañ dellu siwaat ak yéen ànd ak nag maam Daour Diop mi nga xamee ni jarbaat la ci maam Ahmadou Ndak Seck àndoon ak moom nag fi ñu jaar yëpp ñu jaar fa ba tey mu dem sanc dëkk bii di Thiénaba Xabaan dinañ dalal kenn ci njaboot gi bu ko defee waxtaan ci maam Daour Diop mu nekk macha allah suba ci samedi ji incha allah jàmm xewal ak sutura yàlla na yàlla def ko mu saawaat baawaan ci Thiénaba ak li ko wër asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yow sas nu na leen jaar la xulle yaa ngeen def. Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV. wali say bi ahadun yab xëy na suunahu ma sayar kulu jaan amari ndaak borom balya amari ndaak borom ndàppeel ga amari ndaak borom gànjool rawaliwu la ba ñuy tere laa ilaha illallah ci réew mi mama amari ndaak moo gàddaay ak Kajoor rëppatal naaru góoram yi wuti wuram maadu yu sukk ci kanam limaamul mahdi yu Seexu Amadu la am Seexu Amadu maa ngi sa ginnaaw lan la mu ne ko dañ ne du ma fi julli du ma fi jaamu yàlla du ma fi sikkar